asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla jul sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal njiitu kër gi El Hadj Bougane di ñaan yàlla gën dëggal taxawaayam ñu ngi ñaanal aussi personnel bi nga xam ñoo boot si ginnaaw di nuyu Sénégal yëpp ñu ngi nuyu kilifa diina kilifa aada yi di ñaanal aussi ñi nga xam ne caabi dafa féete ginnaaw yàlla teggi lool si ñoom yàlla yokk dal yokk jàmm yokk xewal si réew mi yokk naataange tey dañuy ñëw di waxtaan ak yéen si mbir mu am solo xam nga da nga ñuy soog a dugg si koor gi nii te baax na njóobee nii moom ñu ñëw di waxtaan ak ñoom wax leen ni nga xam ne noonu la ñu war a aborder koor gi ak njariñ ne si koor gi ndax baax na xam ndax njóobeen yu bëri bu ngeen gisee ñuy daw koor gi dañoo xamul rek ndax bu ñu xamal leen si biir defe naa kenn leen forcé si ñu def ko koor nag dafa bari ay njariñ ndax déjà boo wooree sa organisme dafay reposer dafay nekk au repos effort yi mu doon def pour di reesal ñam bi nga daan lekk dootu ko defati wala dina wàññeeku bu baax kon liggéey ba mu doon def ak yamu daan sécurité ñoo xam ne ñoo daan assuré digestion bi muy ñam woowu ñu nekk mu war a rees yooyu doo ko defati donc dafay am possibilité pour mën a denc énergie muy dooleem pour def ko si yeneen liggéey moo tax ko la baax graisse li ñuy wax les graisses superflues yi nga xam ne moo daan nekk si lekk yi tax daawul baax si organisme bi dana wàññeeku bu baax a baax a baax kon wér dana gën a am koor dafay renforcer système immunitaire dina tax maanaam boo si jugee sa yaram gën a mën a jànkoonteeg tawat yi muy lu am solo dana la dindil aussi dépendance ndax ki nga xam ne dafa am tux cigarette woor bàyyi cigarette soosu wala mu wàññi ko bu baax ba mu tàmm woon tux googu dana commencé wàññi ko si moom kon ëllëg bu bëggee bàyyi cigarette dana yomb ki tàmmoon yenn excitant yi mel ni kaani gi tey am na bu jëlul kaani dañu am feebar tey soo wooree yi ba danga koy wàññi ndax excitant yi dèjà baaxul si koor gi kon yooyu dafay daal dimbali si dépendance boobu nga amoon pour di jël yenn ñi tàmmoon di jël ataay lu bëri wala café surtout bëccëg bi danañ ko wàññi kon dépendance dafay wàññeeku woor gis nañ ne aussi bari naa njëriñ ndax boo wooree sa gis-gis dafay gën a leer sa der bi dafay gën a souple day gën a élastique ñi nga xam ne ñu bëggoon der bu rafet sax si koor gi lañ koy gën a am bu ñu wooree mu nekk loo xamante ni résistance yi nga daan maanaam sa yaram dina gën a mën a résister aux maladies sa cerveau muy yuur gi dina gën a mën a mémoriser dina gën a mën a capter kon ñi nga xam ne dañuy jàng sax di préparer examen leneen suñ dee woor daf leen di dimbali ndax day préparer seen mémoire ndax lépp lu ëppoon sa yaram da daan yàq rek koor dafay dindi kon koor lu am njëriñ la mais dafa am lu ñu ciy duggee bala ngay commencé ko woor lu bon semaine war nga jël semaine boo xamante ne ngay wàññi excitant yi muy attaay ji muy café gi muy kaani muy poobar ñu doon tox wàññi cigarette si yooyu da nga ko war a wàññi avant ngay dugg si koor wàññi aussi pat yi surtout booy soog a dugg si koor ndax xam ngeen ni koor seer daf si yomb kon te xam nañ ne pat yi aussi dafay yokk constipation muy seere boobu kon boo duggee si koor pat yi da nga ko war a wàññi di jël suffisamment de fibre muy légumes yi ak fruits yi lu mel ni pomme bi baax na lu mel ni mandarine bi baax na lu mel ni banane bi baax na légumes yi lu mel ni carotte chou pommé sobleeg ñoom seen laaj yooyu baax na boo ko di jël daf lay gën a dimbali ba koor gën a oyof si yow ndax dafay gën a yokku résistance sa yaram dafa bari fibre bari ay ferñeent aussi daf lay aidé kon loolu lu mat a xam la soo duggee si koor gi nag wax nañ ne ni ngay lekk aussi baax na xam ndax sooy xëdd dañ ne da nga préféré jël lu oyof lu mel ni mburu ak kinkeliba baax na muy dute bi lu mel ni fonde bu oyof mën nga ko jël mu bañ am soow
ndax lépp luy soow wala pâte d'arachide muy tiga-dégay bëgg yu mel noonu da nga koy éviter suba teel bi ndax soo ko lekkee mën na gaaw a indi remontée gastrique ñu am estomac daf leen sonal kon lekk yu diis yooyu dañ koy wàññi. yàpp aussi di ko jël suba gi fajar gi baaxul nañ jël yu oyof rek. booy ndogu aussi nga ndogalu oyof mën nga jël benn kaasu kenkre ba jël sa daggu mburu bu yem rek def sa tuuti beurre mu bañ a bari nga lekk. soo lekkee aussi nga bàyyi battement lu bon ba diggante bi ngay ndogu ak bi ngay rawal na mat lu bon ñaari waxtu pour que nga def plat de résistance loolu lu ma ta xam la. lekk yi waroo ko enchaîner sooy naan it progressivement ngay naan kon loolu dafa war a xam. kon suñu tënkee dañuy wax ni koor njariñ yi bari na foo ko àpp peesu na ko. sooy dugg na nga wàññi excitant yi. lekk yi aussi na nga koy contrôler di nga jël yu oyof le matin boo ndogoo nga jël lu oyof booy reer nag mën nga jël plat de résistance mën na dëgër mën nga def sa ceebu jën bu baax am jën yu baax nga def sa ceebu yàpp aussi kooku mën nga ko reeree ñaari cin aussi baax na. kon soo defee noonu te diggante bi ngay ndogu ak bi ngay reer boo mën a def quelque 40 pas nga doxantu tuuti baax na pour que digestion mën a gaaw. kon lii lañ doon dugg si koor ni ñëwaat si yeneen émission aussi gën a yaatal ndax même consommation sucre bi ñu interpellé nañ si dañ si ñëwaat si beneen émission pour wax ndax am na relation entre consommation sucre boobu ak jafe-jafe bi diabète di indi léeg-léeg. suñu question yi kii daf ni daal question bu njëkk bi moom daal ay bëñam siñam mooy nàcc lu bëri bëgg solution. siñ buy nàcc déficit en vitamine C boo manqué ferñeent bi ñuy wax vitamine C dina koy indi kon dafay baax ngay jël lu am vitamine C rawat lu mel ni agrumes bi lu mel ni pamplemousse bi lu mel ni citron baax na lu mel ni mandarine lu mel ni citron lu mel ni pamplemousse yooyu baax na boo ko dee jël daf lay dimbali ba vitamine C bi nga manqué woon nga amaat ko kon loolu lu mat a xam la. kon yëpp vitamine C bokk na si agrumes yi bokk na si mandarine bi bokk na si pamplemousse bokk na si limon bi soo ko dee yàlla mën a dem ba loolu saafarawu. kon lii mooy première question bi ñu posé woon. ñaareel question bi ki ne daal moom biiram dafay jooy di def ngelaw moom daal toog dafay am dafa kersa sax léeg-léeg bu toogee si mbooloo mu bëggoon saafara. dañ koy wax d'abord bu fekkee dafay jël les produits laitiers mu wàññi ko muy meew mi wàññi légumineuses yu mel ni haricot lentilles petit pois ñebe na ko wàññi si lekkam. yàpp bi aussi mu bañ si ëppal tey jël suffisamment de légumes et de fruits su paree nag mu xobu lay duuram bu tibbee loxom ba mu fees daf koy baxaat si litre ndox 5 minutes mu segg ko di ko jël par genn wàllu kaas bu ndékkee boo ñëw ba si kàttanu yàlla gaz yooyu nekk ko si période de bu dee bi dafa amoon volume sax dana wàññeeku si kàttanu yàlla ñu leen tàggu fii leen jox naa du seen émission yi gënam jërëjëf.